السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm njaboot gi bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu fas yéene jël suñu ad-darsu rabiu incha allah. li ñu fas yéene jàng si ad-darsu rabiu nag mooy xuruful jarri. xuruful jarri mooy xarf yi nga xamante ne bu duggee si tur da koy jarra. yooyu nag bokk na si fii ak ala ak min ak ila. léegi fii boo ko déggee rek mooy si biir loolu lay tekki. fii boo ko déggee rek mooy si biir masalan ma ne la muhammadun fil bayti. muhammadun fil bayti mooy ku ñu wooye muhammad fil bayti mu ngi si biir néeg bi mooy dans gis nga fil bayti muhammad est dans la chambre. muhammad fil bayti gis nga. ala nag mooy si kaw mooy shir masalan ma ne la at-tiflu ala sariri at-tiflu ala shariri mooy xale bi wala nga ne bébé bi mu ngi si kaw lal bi at-tiflu ala shariri loolu mooy maana ala loolu lay tekki mooy si kaw. min nag boo ko déggee rek mooy mu ngi fu mu bàyyeekoo. min mooy fu mu bàyyeekoo masalan nga ne haazal qalamu min muhammadin nga ne haazal qalamu mooy big bi min muhammadin mu ngi bàyyeekoo si muhammad gis nga. wala nga ne xarajal mudarrisu min al fasli xarajal mudarrisu min al fasli xaraja génn na al mudarrisu jàngalekat bi min al fasli bàyyeekoo si classe bi gis nga. min mooy bàyyeekoo fu nga bàyyeekoo. ilaa nag mooy fu nga jëm gis nga ne zahabtu wala nga ne zahaba aliyun ila al mudiri wala nga ne zahabtu ila tuuba gis nga. zahaba al mudarrisu ila tuuba yazhabu al mudarrisu ila tuuba ila dakar ila faransa ila axirihi. kon ñeent particules yooyu dañuy fas yéene jàng tey incha allah si kàttanu suñu borom. léegi nag mu ne la xuruful jarri fii bokk na si fii ak ala ak min ak ila. mu ne xuruful jarri mooy xuruful jarri xarf yu ma la limal fii léegi. mu ne la tajurrul isma allazi baadaha bil kasrati. tajurrul isma mooy day daal di jarra tur bu nga xamante ne allazi tur bu nga xamante ne baadaha bu ñëw si gannaawam bil kasra ak kasra da koy kasra waaw. min fii ila bu duggee si tur rek xamal ne da koy kasra. masalan mu ne si fii nga ne muhammadun fil bayti gis nga fil bayti tii ngay wax bu la fil bayta déedéet fii bu si duggee rek si al bayt foofu fil bayti ngay wax. moo tax mu ne muhammadun ku ñu wooye muhammad fil bayti gis nga fil bayti mu ngi si biir kër gi. wala nga ne yaasirun ku ñu woowee yaasir fil ghurfati gis nga fil ghurfati ngay wax. fil ghurfati mooy mu ngi si biir chambre bi mu ngi si biir néeg bi yaasirun fil ghurfati. wala nga ne aminatu fil matbaxi aminatu fil matbaxi mooy ku ñu woowe amina mu ngi si biir waañ bi gis nga fil matbaxi fil ghurfati fil bayti fil madrasati fil fasli kon danga koy kasra. beneen bi mooy ala mu joxe si ñeenti misaal wala ñetti misaal si ala. mu ne la alqalamu alal maktabi gis nga alqalamu mooy big bi alal maktabi mu ngi si kaw taabul bi gis nga alqalamu alal maktabi alkitaabu alal maktabi gis nga almiftaahu alal maktabi ila axirihi. atiflu ala sariri gis nga atiflu ala sariri mooy xale bi wala nga ne bébé bi mu ngi si kaw lal bi. wala nga ne at-taalibu alal kursiyi at-taalibu mooy ndongo bi alal kursiyi mu ngi si kaw siège bi gis nga at-taalibu alal kursiyi mu ngi toog si kaw siège bi gis nga at-taalibu alal kursiyi mooy élève bi mu ngi si siège bi. kon ala mooy si kaw. mu ñëw si min mu joxe si ñetti misaal lu mel ni xarajal mudarrisu min al fasli gis nga xarajal mudarrisu min al fasli gis nga xaraja mooy génn na al mudarrisu jàngalekat bi min al fasli bàyyeekoo si classe bi gis nga min al fasli. xarajal mudarrisu min al fasli xarajal mudarrisu min al madrasati xarajal mudarrisu min al bayt ila axirihi. wala nga ne fatimatu min al hind fatimatu ku ñu woowe mu fatima min al hind mu ngi bàyyi ko Inde gis nga min al hind
Fatimatu min al Hind, Fatimatu min al Sénégal, Fatimatu min Faransa. wala nga ne haza al qalamu min Muhammadin, haza al qalamu mooy big bi, wala nga ne bindukaay bi min Muhammadin si Muhammad la bàyyee ko. léegi ñëw si ila tamit noonu la mu ne zahaba Xaalidun ila al ma'had, gis nga zahaba Xaalidun ila al ma'had, gis nga ila al ma'had, ma'had mooy institut, ma'had. wala nga ne zahaba aliyun ila al mudiri, zahaba aliyun ila al mudiri, zahaba mooy dem na aliyun ku ñu woowee aliyun, ila al mudiri mooy sa directeur ba. zahaba aliyun ila al mudir, zahaba aliyun ila al madrasa, zahaba aliyun ila al mudarris, zahaba aliyun ila al suuq, zahaba aliyun ila al jaami'a ila axirihi. wala nga ne zahaba taalibu ila al mirhaad, gis nga zahaba dem na a taalibu, élève bi dem na ila al mirhaad sa toilette, gis nga zahaba taalibu ila al mirhaad. kon ñeenti xarf yooyu la bëgg a jàngal mooy fii, ala, min ak ila. léegi am na lu mu la bëgg a jàngal fii mu ne la ayna, boo déggee ayna rek su'aalun anil makaan, ayna boo ko déggee rek mooy bërëb la ñuy laaj. su ma la waxee ayna rek mooy bërëb bi laa bëgg a xam. waaw moo tax mu ne ayna su'aalun anil makaan. waaw boo bëggee laaj ci bërëb ayna ngay wax. nga ne ayna Muhammad, Muhammad moom fan la nekk si ban bërëb la nekk. nga ne Muhammad huwa fi suuq, huwa fi bayt, gis nga bërëb bi laa bëgg a xam si ban bërëb la Muhammad nekk. masala ma ne ayna Muhammad, ana Muhammad, nga ne Muhammadun fil ghurfati, gis nga Muhammadun fil ghurfati, ayna Muhammad, Muhammadun fi sayyarati, ayna Muhammad, Muhammadun fil bayti, ayna Muhammad, Muhammadun fil masjidi, gis nga. kon ayna su'aalun anil makaan. bu nekkee ku jigéen tamit ayna ngay wax ba léegi nga ne ayna Fatimatu, nga ne Fatimatu fil matbaxi, ayna Zaynabu fil matbaxi, ayna Maryamu fil musalla ila axirihi. léegi nag maaza ak ma haza li gayri al aqil. boo déggee maaza rek su ma la waxee maaza wala ma haza, loolu li gayri al aqil, booy laaj ci loo xamante ne bu nekkul nit. lépp loo xamante ne du nit foofu maaza ngay wax wala ma haza. masalan ma ne la maaza alal maktabi, lan moo nekk si kaw taabul bi. maaza alal maktabi, lan moo nekk si kaw taabul bi. nga ne ma alqalamu alal maktabi, gis nga alqalamu alal maktabi mooy big bi moo nekk si kaw taabul bi. kon boo bëggee laaj ci loo xamante ne du nit, lu mel ni objet, téere, xalima, chaise, leneen, maaza ngay wax. nga ne maaza alal maktabi, wala nga ne ma haza lii lan la. nga ne ma haza qalamun. bu fekkee ne da ngaa bëgg a laaj lan moo nekk si kaw, da nga ne maaza alal maktabi, maaza alal maktabi, lan moo nekk si kaw taabul bi. nga ne alqalamu alal maktabi. wala ma ne la maaza ala shariri, lan moo nekk si kaw lal bi. nga ne ma assaatu ala shariri. gis nga bu nekkee muzakkar ak muannas yëpp maaza ngay wax. booy laaj ci loo xamante dafa góore, objet mais dafa góore, lu mel ni qalam, maaza ngay wax. nga ne maaza alal maktab, nga ne alqalamu alal maktabi. maaza ala sarir bu nekkee mu annas, lu jigéen moo fa nekk, nga ne assaatu ala sarir. c'est la même chose. waaye nag bul wax mukk maaza alal maktabi, nga ne muhammadun alal maktabi. déedéet boo ne maaza rek lu li gayri al aqil, loo xamante ne du nit, maaza ngay posé question. mais ñu posé la ñu ne maaza alal maktabi, lan moo nekk si kaw taabul bi. nga ne muhammadun taxtal maktab, ku ñu woowee muhammad moo nekk si kaw taabul bi. déedéet parce que laaju la muhammad, laaju la nit. li gayril aqil, lu nekkul nit lan laaj. maaza lan moo nekk si kaw taabul bi. kon na nga naan alkitaabu alal maktabi wala alqalamu alal maktabi. mais bul wax muhammad. bu fekkoon ne muhammad laa bëggoon laaj dama naan man laay indi man alal maktab. voilà nga dem muhammadun alal maktab. voilà kon suñu darsu bi foofu la jëm tey. bu ñu ñëwaatee incha allah ñu ñëw si al alamul muannasu la yunawwanu incha allah. kon hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.